lan yoon wañ ko teg nag Amadou wàcc ca ma nga ci ñëw na ànd ak membre gouvernement bi yëpp ak député yëpp waaye di wut si nag xaasi Serigne Touba te yaay Serigne Touba tey Serigne nga ñaanal ko yàlla sama borom defal ko jàmm ba mu am ndam ci ndax lépp lu président Macky Sall masa liggéey Touba moo nekkoon ministre des finances moo xam fi sànce yi toll moo xam nañ ko yeggalee moo tax mu ñëw nee na fas yéene naa liggéeyal Serigne Touba ci sa jëmm ji nee na ñu ngi sàkku ñaan ci barkeb Serigne Touba nga ñaanal ko waaye ne yéenam ci Serigne Touba bëgg na koo yeggale ci yow Amadou bismillah amul jottali bàyyi la ma wax ak sama waajur ñu di la baalu wax di la jéggalu ndax ni ñuy ñëwee xat na waaye président Macky Sall daf ñuy yónni ndax doyalul ci yow ñëw na fi ziar sàkku ci yow mu dellu ne na gouvernement am ñëw xool fi liggéey bi toll waaye gouvernement bi ñëw sàkku si yow ñaan moo tax tey bi ñu waxee dañuy xëy ñi ñëw daanaka dama mujjee wàññi yenn ministre yi ndax xat na ci ñoom sax seen bi président lay nuyu ñu ngi lay ziar gouvernement bi yëpp ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi ko fii def ci sa ndigal te lépp it mooy li Serigne Touba soxla ci nga nekk nga ñaanal ñu yàlla may ñu mën ko mosal ndax am nañu yaakaar ni juróomi at yii di ñëw màggal bi ci nawet lay dal ndox mi nag bari na am na ay liggéey yu ñu fi tàmbali bi ci ëpp solo président nee na nañu fexe ba mu yegg ci jeexintalu at bii liggéey bi incha allah gouvernement bi dina ci taxaw mottali ko ba at bi bu jeexee incha allah liggéey bi dina pare mooy li nga xam ne ñu koy gis ci Touba ñu ko gas bés bu nekk wàllu ndox it bi ñuy naan xam nañ ni bokk na ci sa yitte fi ñuy wax ni ñeent fukki forage ñu ngi fi waaye doyul ndax la sëñ Touba liggéey suñu borom day tax rek nit ñi ñëw waxtaan ak yow xool ban solution la ñuy ut boo xamante ni ndox mi dinañ ko mën a saafara ci fukki at yi di ñëw ba nga xam ni ku soxla ndox donte ñu ngi ci def ay jéego waaye nu ñu fexe ba mu gën a yomb wax naa fi léegi assainissement wax naa ndox waxi courant ak loo xam ne ci dëkk bi la jëm nga am ci ay xalaat yu rëy yoo xam ne président nee na ñu ko gëstu ci biir gouvernement bi xool li Touba day ak li mu bind ak li ñu ci bëgg ñu mën ko def li mu ko bëggee donc yooyu moo ñu am yàlla ko dogal kóllëre bi yàgg na ñu sàkku ci yow ñaan lii nga xam ne dénk nañ ñu ko la nga xam ne loolu la ci président bëgg te ñu am firnde yéene bi mu am ci Touba def na ci ay jéego waaye xam nañ ni yéeneen yaatu na lool fan yii di ñëw soobee yàlla gouvernement bi dina liggéey ndax ñu ngi ci la nga xam ni réew mi dina ko soxla ci juróomi at yii di ñëw noonu la lay faral di bindoo loolu nag wékkuwul ci élection wékkuwul ci leneen ndax donte élection mën na am waaye gouvernement moom day liggéey rek. incha allah dinañ ci jublu waxtaan naa ci ki nga xam ne moom ngeen dénk fii muy maire bi mais ci kanam tuuti dinañ fi ñëwaat ndax am na loo xam ne boo ko amee yéene xalifa bi nga ciy waxal ne ko ah ñun kat ñu niñ ko gisee déglu ndigal la waaye Mbàkke xam nga ni lépp loo xam ne bëgg nga ko incha allah dinañ ci def lu ñu mën ndax mu mën a mel gouverneur yi wax na ma léegi ñun fi ñu toll am na yoo xam ni ñu ngi koy toppatoo fii ak altine dinañu fexe ba ndox mi nga xam ne mi ngi fi incha allah sapeur pompier yi wax nañ leen nañu dolli seen kattan
dinañ fi ñëwaat dolli ko ba nga xam ni ñaan nañu yàlla nag mu taw ndax ndox mi soxla nañ ko waaye ñu ngi ñaan yàlla it yàlla may ñu kàttan loo xam ni ndox mi nga xam ne dina wàcc fii du lor kenn incha allah gouvernement dina ci taxaw ndax ñu ngi lay sant bu baax di la jég àndal dégguma li nga wax de ci wàllu sécurité kooku wax naa ci gouverneur léegi ci oto bi police gendarmerie incha allah gis nañ ni lim bu doy mi ngi fi dinañu sàmm nit ñi ginnaaw suñu borom sàmm it seen alal ni nga ko bëggee sapeur pompier yi aussi lim bu doy ñëw na fi ren sax ci wàllu ndox sapeur pompier yi ñu ngi ciy dimbali ndax amoon na plan boo xam ni président amoon na ko muy fexe ba jokk seen kàttan matériel bi ñëw na ñaar fukki oto yoo xam ne yu mucc ayib la yu mag a mag ñu ngi ci biir Touba pour dimbali nit ñi ci ndox OFOR aussi def na ko ndax am nañ fi téeméeri oto ak lu teg pour nit ñi am ndox mais incha allah solution. yëngatu bépp suñ borom defal la ci ndam. defal la ci barke. mu ne loolu rek la lay ñaanal. mu ne kon jërëjëf. mu ne am nañ mbégte lool ci yoon wi. xolam seet na ci baax a baax. ñu ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf ba. mu tàllal kon na ñëpp tàllal sëñ seen bi ñaanal loxo. bu ñu paree nag dafa soxla sëñ bi ci biir woowuñu kenn mu dugg. moo sëñ bi rek. voilà. amiin amiin Mbakke fasal amiin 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 Mbakke amiin Mbakke amiin Mbakke amiin Mbakke amiin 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 may leen ko mu dem. ci biir rek moo gën a yàqu fee gën a yàqu fee gën a yàqu dañ ne barki alxuraan kër dañ ne wax na lépp barki alxuraan leen nañ wax rek leer premier tour rek premier tour kenn war na Moustapha Sy kenn dugg moom dama la sëñ bi woo non bu kenn dugg faa kenn dugg kenn dugg kenn dugg wala ku leen kenn dugg moom dama la dugg wala ku leen